أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اكشف لي الأسرار والحوامدا يا خير من كشف سرا حامدا وجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوير وقلبي أرشدا mbokki jullit yi mbokki taalibe yi soppe yi ñoo ngi leen di nuyu nuyoo bi nag ñu ngi ciy jiital xalif général des mourides sunu buntu ci sëñ Touba di ñaan sunu borom tax yokk ko kattan may ko gudd fan lool ba naal yi nga xamante ne nii mi ngi ko naalal maamam mu àggale ko ak jàmm. allahumma amiin. di nuyu mboolem xalif généraux yi. di ñaanal xalif général des Tidiane sunu borom may ko wér. amiin. may ko kattan ba jumaa ji nga xamante ne nii mi ngi koy defal sunu borom. suñu borom may ko kattan ba mu àggale ko ak jàmm. allahumma amiin. noonu lañ koy ñaanale xalif généraux yëpp. di jël suñu nuyoo nag alaaji Pape Cheikh di ko teg ci sa loxo. nga jox ko mboolem ku nekk ci plateau bi. incha allah. di nuyu ñi nga xamante ne nii ñoom laa àndal. ku mel ni sëñ Xaadim Gueye sëriñ Seydou Sy sëriñ Lamine Seck. Cheikh Mbacke Samb sama rak. di nuyu sëriñ Mamoun Lo Gaydel sëriñ Maam Cheikh Ba Anta Babou ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu. ñoom ñëpp di nekk ci suñuy xarit yoo xamante ne nii du ñu tàqalikoo di nuyu nag soxna Bali Muntaxa borom fondation bi. di ñaan tamit moom it suñu borom dëgëral ko ba may ko wér ba lim bëgg lépp bëgg ko liggéeyal maamam bëgg koo liggéey ci lislaam suñu borom defal ko ci barke Cheikhul Khadim. amiin amiin. di nuyu ustaas yu baax yi alaaji Modou Fall sama xarit alaaji Pape Anne sama xarit ak sëñ Assane Seck ñoom bu ngeen leen gisee rek xel day dal. ndax képp koo xamante ne ni yaa ngi nekk di yëngu ci lislaam boo ko gisee sa xel day dal. kon ñi ngi leen di ñaanal suñu borom tamit may leen kàttan ba li ngeen bëgg a liggéeyal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bëgg koo def ci lislaam bi yàlla na ko suñu borom def. maanaam di nuyu ñëpp di nuyu ñëpp daal. waaw daa nuyu soppe yi. ndax Allah. man awma fayu doomu aadama yi. ndax cofeel gi ñu am ci man. léeg-léeg sax damay rus a génn dugg ci barab wala nangam ak nangam ndax léeg-léeg nga dugg. ñu wër la wër goo xamante ne day xaw a doy waar. waaye nag lépp ci xër la rek. waaye ñi ngi ñaanal ñëpp. képp koo xam ne daal yaa ngi ca la nga ne. ñi ngi lay ñaanal suñu borom yokk ko. te barkeel ko. di nuyu nag képp koo xam ne yàlla nattoo na la ngay liggéeyu kurus maanaam nga nekk ab sëriñ. nekk ci sa kër di ñaan yàlla. képp koo xam ne daal yaa ngi koy def ñi ngi la ciy ñaanal suñu borom. suñu borom defal la ci barke ba képp ku fa ñëw indil la aajo suñu borom faj aajo boobu. ok mu ngoog donc loolu nuyoo bi la mën nañu tàmbali waxtaan bi xanaa di leen fàttali rek ni yaa ngi wax léegi ci fondation Soxna Bali Muntaxa xam naa fan yi dinaa ci def dara bu ko defee liggéeyu ko fondation boobule ak Soxna Bali Muntaxa ngeen gën ko xam camion yu muy def ak ndimbal yi nga xamante ni moo ngi koy def ci réew mi dinaa ci ñëw fan yi ci biir quartier général bi moom ñu ngi koy ñaanal mu yàgg fi loolu te ànd ko ku wér ñu ngi koy ndokkeel di ndokkeel njabootam moom Soxna Bali Muntaxa naka noonu sunu sang yi nga xamante ni ñoo nekk fa Touba kon oustaz ñu tàmbali waxtaan bi incha allah. jërëjëf alaaj Pape am nañu mbégte waxtaan wi nag ñu séq ko rek xam naa muy question yoo xam ni incha allahu taala oustaz Assane oustaz Modou kenn ku ci ne ak ñun ñii daañu jàkkaarloog Seyd Mouhamed Samb soldaaru Bamba nga xam ni at mu jot téléspectateurs yi biir réew mi ak bitim réew nu ngi koy xaar gi nag mooy alaaj Pape njëriñ gi mu xam ni gi nga xam ni mi ngi koy jox nit ñi soldaaru Bamba xam nga sunu première émission ak moom li tax mu sax ci xolu nit ñi rek mooy li mu njëkk a waxtaanee mooy Seydina Muhammad waxtaane salatu ala nabi waxtaane it njëriñal salatu ala nabi am na ci ñoo xam ni fi mu toll nii woo nanu ma nee nañu ma la njëkk nuy def ay salatu ala nabi ni ñu meloon ak bi nu commencé def ay salatu ala nabi ni ñu mel bokkul ca ngay xamee ni Seydina Muhammad mooy ko sakkan ki waaw nga moom du jeex du xewi te loo bëgg mu sakkan rek boole ci rasulullahi soldaar insha allahu taala ginnaaw bi ñu la nuyoo ndokkeel la bu baax a baax a baax xam ñu dugg ci waxtaan bi rek alaaj Pape li nuy laaj li ma lay njëkk a laaj mooy wala sax ma bàyyi la nga wax ma lan nga bëgg nu waxtaanee ko. alaaji Pape xam naa ne laaj boobu dama la koy delloo. nga laaj rek ndax pare nañ ci lépp waaye
lépp loo xam ni it laaj nga ma ko te xawma ko du ma la rus a wax ni xawma ko te bu ma fi jógee it dinaa dem gëstu ji ko ba bu ma dellu si waatee nga laaj ma ko ma mën la koo wax waaye daal laaj bi moom delloowaat naa la ko. jërëjëf kon lii ñu bari bëgg gën a xam ndax istighfar astaghfirullah bari na ñoo xam ni yaakaar nañu ni jéggalu borom bi subhanahu wa taala rek moo ci ne astaghfirullah astaghfirullah istighfar ndax istighfar jéggalu yàlla rek la wala istighfar am na yeneen xeetu njëriñ yuy jëriñ doomu aadama yu nekk ci istighfar te mooy astaghfirullah Cheikh Mouhamed. wa tawbatan xubilat maha mignatin rufihat maha zawjatan salihat bi diini yàllaahu kon istighfar xañ na sax liñ ci xam bariwul waaye bari na njariñ yoo xamante ni nii saa su ko jaam bi dee def sunu borom dina ko dimbali. Alaaji Pabaan tooñ lu mu rëy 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 tuuba ko ëpp doole te nag waman taaba xufira ku tuub ñu jéggal ko. baatub astaxfirullah doon loo xamante ni nii lu am doole la ndax astaxfirullah alif gi mooy anwaar boo dee wax astaxfirullah yàlla dalay may ak leer siin gi mooy sataar yàlla dalay defal sutura taa gi mooy tawbatu mooy tuub xayin gi mooy xufraan mooy njëggal raa gi mooy raxma faa gi mooy fatxu loolu la astaxfirullah ëmb. astaghfirullah ba tey jii boo ko xoolee ci valeur numérique am mooy jàpp 1947. 1947. 1947 junni ak juróom-ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak juróom-ñaar. léegi nag dafa am ay turu yàlla yoo xam ni moo ko composé. muy Allahu ahadu kaafi fataahu razaahu hanniyu. Allahu 66 la. ahad 13 la kaafi 111 la fataahu 489 la razaahu 308 la hanniyu 960 la léegi lim yooyu yëpp boo ko boolee mooy 1947 léegi nag 1947 yooyu bari na ñoo xamante ne nii ñi ngi koy liggéey ci astaghfirullah mu doon loo xamante ne nii dafa bari ay njëriñ comme ni ko yàlla waxee ci alxuraan ci kaamil bi fa xultu istaghfiru rabbakum innahu kaana affaaran yursil sama aleykum midraaran wa yumdidkum bi amwaalin wa baniina wa yaj'al lakum jannaatan wa yaj'al lakum anhaaran kon astaghfirullah dina maye alal dina maye doom dina maye njéggalug yàlla dana maye ajjana dana maye wërsëg. kon bari loo koy def moom astaghfirullah dalay may loolu lépp. kon ñi nga xamante ne nii ñoom la ñuy njëkk a tàmbaleel mooy ñi nga xam dañuy def astaghfirullah 1947. Alaaji Papaan bu fekkee jukkatu njël nga te mu doon loo xam ni maa ngi koy digal ñëpp jug njël boo ko dee def ngay def astaghfirullah 1947 sunu borom dana la ubbi goo xam ni dootoo soxlaal kenn jóg fajar maanaam li ko dale 3 heures du matin jëm 4 heures ba 7 heures du matin maanaam 3 heures du matin ba keroog ñaan salaatu xayru mina naw mi foofu moom asamaan si ubbi na lépp loo ñaan sunu borom dana la ko may ndax foofu mi ngi yebal malaayika yi ñu naan ana kuy tuub ñu jéggal ko ana kuy ñaan ñu may ko ana kuy laaj ñu jox ko kon foofu jamono jooju képp koo xam ne yàlla dogal na nga mën di def astaghfirullah 1947 sunu borom dina la dimbali soo jullee suba julli fajar gi salaatul fajri ak salaatul subhi diggante boobu képp ku ko mën ngay def astaghfirullah da ngay def subhanallah wa bihamdihi subhana rabbiyal azim astaghfirullah subhanallahi wa bihamdihi subhana rabbiyal azim astaghfirullah téeméeri yoon képp koo xam ne yàlla dogal na nga di ko def sunu borom dana la dimbali ba doo am jafe-jafe dépense booy dundale sa njaboot. maanaam diggante ñaar rakka fajar. waaw maanaam diggante boobu boo jullee fajar rek bala ngay julli suba rek. nga fexe ba def ko téeméeri yoon. ba tey jii ki nga xamante ne nii day sàkku njéggalug sunu borom. bu defee astaghfirullah 1947 day def istaghfiru rabbakum innahu kaana affaaran foofu rek lay yem
111 fois. istaghfiru rabbakum innahu kaana ghafaara. 111. 111 fois. sunu borom dana ko jéggal dana ko defal mbooleem lu mu dig ci koo xamante ne nii aju tuub nga. bu fekkee ne nag yow da ngaa bëgg alal bëgg doom da ngay def astaghfirullah 1947 après nga def wa yumditkum bi amwaalin wa baniina 111. wa yumditkum bi amwaalin wa baniina. waaw foofu ngay foofu rek nga yem képp 111. maanaam da ngay def astaghfirullah 1947. daal di wax wa yumditkum bi amwaalin wa baniina. wa baniina. yam foofu leen loolu. nga def ko 111. waaw bu fekkee ne nag da nga nekk koo xam ne da ngaa bëgg a jóg maanaam sunu borom di yëkkati saw tur di la jox ay xéewal defal la mucc àdduna ak ju àllaaxira gannaaw bi nga defee fatiha benn yoon def salaatul fatiha 70. def astaghfirullah 1947 da ngay def yursilu sama aleykum midraaran. yursilu sama aleykum midraaran. 111. foofu nga yem. foofu rek ngay yem. ba tey jii alaaji pap ci astaghfirullah xoolal turu yàlla bi ñuy wax rahim 258 lay jàpp. waaw. soo ko multiplier par 20 par 10 moo nekk 2580. 2580. nga diviser ko par 10 mu jàpp ñaar fukki latif lay jàpp. 129 boo ko multiplier par 20 mooy nekk 2580. mooy ñaar fukki latif léegi nag 2580 yooyu boo ko diviser par 3 moo lay jox 860 860 mooy laa ilaha illallah muhammadu rasulillah. léegi nag képp ko yàlla dimbali ba nga mën di def 2580 ci astaghfirullah doo jeexal dara àdduna waaye àllaaxira yi doo fa jeexal dara doo fa ñee kenn. 2580 ci astaghfirullah ci astaghfirullah ndax 2580 dégg nga li ma la wax mooy tur yàlla bi ñuy wax rahim. waaw fukki yoon. boo ko diviser par 20 mu jàpp ñaar fukki latif mooy 129 multiplié par 20 soo ko diviser par 3 nag mooy laa ilaha illallah muhammadu rasulillah. kon 860 nga multiplier ko par 3 mu jox la 2580. léegi nag boo amul jot da ngay def suba boo xëyee nga def 860 astaghfirullah. boo demee ba tisbaar nga def 860 astaghfirullah boo demee ba géeye nga def astaghfirullah 860 lépp day nekk. 2580. maanaam nga séddale ko ci journée bi. ci journée bi. bu la neexee nag nga toog benn jotaay nga daal di def astaghfirullah 2580. barkallah mais xaalis nag dëgg nag sëñ bi ndax istighfar mën na xaalis waaw. astaghfirullah boo ko defee 711. 711 moo jàpp wa ja'altu lahu maalan mamduudan nga def ko 711. 711. astaghfirullah nga def wa jaxaltu lahu maalan mamduudan 1947. xaaral ñu bind ko wa jaxaltu. lahu maalan mamduudan 1947. moom ngay wir di 1947. waaw ba pare di liggéey astaghfirullah 711 sunu borom dana la dimbali ci wërsëg ba doo soxlaal kenn dara. ba tey jii tamit ci astaghfirullah dama bëgg ni mbir yi dëgëree nii dina bàyyi. damaa bëgg nit ñi xam ni astaghfirullah lépp la mën. ndax foofu la jamono toll. fi ne nii bari waan na koo xamante ne nii day dugg ci mbir léppam dëgër. mu jàpp ni sax dañ koo liggéey wala dañ ko catu te fekk ni ay bakkaar moo ko jàpp. te boo dee tuub nag waman taaba ufira te fi ne boo xoolee baatu maxfiratu bi jàpp njéggal. waaw boo ko calculer 1225 lay jàpp. 1225 mooy boo bindee fiddatu 175 la mooy xaalis boo ko multiplier par 7 moo jàpp 1225 kon nag képp ku am maxfiratu am alal am fiddatu kon nit nag da ngay war a góorgóorlu ci jaamu yàlla waaye li ñuy wax nii ay meññeent maanaam boo jiwee garab gi boo koy ji da nga koy ji ci ragal yàlla ji ko ci jaamu yàlla nga xamante ni bu ëllëgee bu garab gi demee ba màgg lépp fruits yooyu mu lay génneel mooy fruits yi muy maye mooy maye doom maye alal maye jéggal ak yooyu waaye lépp loo ciy def rek na jaamu yàlla gi jiitu. na jaamu yàlla gi jiitu waaw na jaamu yàlla gi jiitu. man bu may def astaghfirullah dama koy def ngir jaamoo ko yàlla lu ma ci fekk nag ma xam ne loolu ñëw na. tarkala léegi ba tey jii ci astaghfirullah boo ko liggéey 1353 1353 13 mooy ahad 53 mooy ahmadu kon ahad ak ahmadu
boo jëlee 13 bi boo ko boolee 53 day jàpp 66 léegi ni ñu koy liggéeyee mooy da ngay def astaghfirullah 1353. da ngay def astaghfirullah ñetti yoon. fa qultu istaghfiru rabbakum innahu kaana ghaffaaran yursil sama aleykum midraaran wa yumdidkum bi amwaalin wa baniina wa yaj'al lakum jannaatan wa yaj'al lakum anhaaran kon ñett jeex na. après nga daal di def 50 astaghfirullah jàng aaya bi benn yoon def astaghfirullah 300 jàng aaya bi benn yoon def astaghfirullah 1000 bi des bu la neexee diggante téeméer boo def rek nga jàng aaya bi benn yoon boo noppee nga ñaan sa soxla sunu borom dina la ci dimbali. barakallah. yooyu yëpp ci astaghfirullah léegi nag astaghfirullah fi ne boo jëlee 15576. waaw mooy juróom-ñetti astaghfirullah mooy 236 kun fa yakun multiplier ko par 66 boo ko calculer day nekk 15576. 15576. Alaaji Pape bu fekkee ni da ngaa toog mënatoo am dara. waaw nga sangu ba sonn gisoo dara. nga takk ba sonn gisoo dara. waaw nga saraxe ba sonn gisoo dara. jëlal ma astaghfirullah bii ma la jox ci 15576 nga tàmbali ko bisub dimanche ba semaine bi jeex maanaam mu nekk juróom-ñetti fan dimanche ba dimanche bi dellu si soo ko tàmbalee nga toog di def astaghfirullah 15576 bala muy jeex balaa semaine bay jeex sunu borom dana la wan li ngay gént pour saraxe ko nga génne ko nga saraxe ko boo ko saraxee ba noppi juróom-ñetti fan yi bu jeexee nga continuer nag di def astaghfirullah 1947 sunu borom dana la dimbali. allahu akbar adduna dimbali la àllaaxira dana ubbi say bunt ba dootoo soxlaal kenn dara ba tey jii astaghfirullah bu fekkee ni nit ki dafa bëgg maanaam weer wu jot sunu borom jox ko ci weer woowu lu faw xa weer way ñëw na def astaghfirullah 1947 yi bu liggéeyee 7 bu defee astaghfirullah 7 day def alam nasara 79 def sóoratu xuraysin 79 daal di defaat astaghfirullah 40 jàng sóoratu saraxi 79 def xuraysin 79 demaat def astaghfirullah 900 def sóoratu saraxi 79 def sóoratu xuraysin 79 après defaat astaghfirullah 1000 daal di def sóoratu saraxi 79 def sóoratu xuraysin 79 bu paree nag mu jàng aaya bi faqul istaghfiru rabbakum innahu kaana ghaffaaran mu jàng ko 84 fois mu def ko ba mu man ñetti yoon maanaam ci semaine bi maanaam ñetti fan ci semaine bis yi njëkk yi. premier jour deuxième jour troisième jour ba pare nag mu continuer di def 1947 loolu moom jarbu naa ko boo ko dee def da ngay dem ba mel ni kuy luxus maanaam fi ne léeg-léeg nit jàpp defe ni kii moom feneen lay jële alal te fekk ni man li ma koy may sunu borom la. wallaahi maanaam képp ku jàpp ni sa million mooy tax sama mbir dox téye ko waaye istixfaar salaatu ala nabi latif bismillahi rahmaani rahim amul morom. barakallah macha allah. waaw 7788 mooy 15576 bi ma wax léegi boo ko diviser par 2 mooy 7788 léegi nag 7788 bi li ma ci gën a ñor mooy nit ki bu fekkee ni say mbir dëgër na nga bëgg yàlla jéggal la bëgg yàlla sunu borom jox la lu dul jeex da nga koy def ñeent fukki fan. léegi nag heure boo ko liggéeyee 7788 da ngay jënd saabu nga di ko saraxe di chaque jour rek boo mënee benn saabu wala juróom-ñaari saabu nga di ko saraxe da ngay dem ba set wicc daanaka ñeent fukki fan yi sax balay mat da ngay gént ñu lay sang mu wóor la ni yow set nga ci ay bakkaar 124608 loolu it beneen mbir la ndax 124000 yi bu fekkee ni moom tamit da nga koy doxal nga di ko doxal ci bu la neexee salaatu ala nabi bu la neexee istixfaar mais bis bu jot da ngay jël nga def 12400 waaw 12400 maanaam bu njëkk bis bu njëkk bi da ngay def 12400 12400 ba pare ngay def après nga def 608 léegi nag yeneen fan yi ci des yëpp ngay def 12400 12400 12400 léegi nag bu paree da ngay am 12400 da ngay am 124608 bu ko defee nag nga di ko liggéey ci istixfaar loolu moom maanaam tuyaabaam bu la ko sunu borom fayee bis pénc doo ñëwee kenn moom tamit. basmala bi waaw léegi nag basmala dama ciy joxe boo xam ne ndax joxe woon naa ci fi daaw muy 12000 bi. bëgg nga basmala trop. ndax joxe woon naa ci 12000. ni nit ki na koy fi daaw ndax adduna bi dafa tëradi.
ndax fi ne nii nit ñi kenn talatul kenn ku dee ñu fàtte la léeg-léeg sax boo duggee ci armeer yi da ngay gis nit ñi ni ñuy yàkkamtee suul nit ki ba daw léegi nag yow mi nga xamante ni yaa ngi dund fexeel ba nga jël bismillahi rahmaani rahim nga di ko def 1000 yoon par jour bismillahi rahmaani rahim bu junni yi paasee nga teg ci téeméer faatixatul kitab faatixa bi ngay tari amul benn bu ci ànd ak bismillahi rahmaani rahim yépp alhamdulilahi rabbil alamin ngay tàmbalee boo noppee nga teg ci juróom-ñaari fallaxi juróom-ñaari naasi juróom-ñaari salatu ala nabi Mamadou Ndiaye lii ma la wax nii bu fekkee ne yàlla dogal na nga di ko def jàppal ni bis boo defee junni bismillahi rahmaani rahim suñu borom yabal na 70 000 malayika ñu di la jéggul yàlla ba bis penc allahu akbar ko def ba bis penc 70 000 malaaka bismillahi rahmaani rahim junni yoon suñu borom yabal 70 000 malayika ñu di la jéggulul yàlla ba bis penc nga teg ci téeméer faatixatul kitaab juróom-ñaari fallaxi juróom-ñaari naasi juróom-ñaari salaatul faatiha dootoo jeexal dara sunu borom dana la dimbali ci wërsëg ba dootoo soxlaal kenn dara. barakallah. jërëjëf. 12592 mooy talsam bi ñuy wax ni ahu jatala fasiko xamuzana su xabdata xaysun kamazale xa saqin ab saa saalahu faxu jama sataytali xa tafsala xama naqasin allahu muhammadu lii ma wax nii rek 12592 la ci bismillahi rahmaani rahim moom bari na ay ngëneel waaye li mu gën a mën mooy tàggaleeg nit ak ñàkk tàggaleeg nit ak bàkkaar jox nit ngërëmal yàlla moom 12592. 12500 parce que da nga koy wér. da nga koy wér. mais 12000 yi kese. 12000 yi moom heure boo ko defee maanaam jënd nga sa àjjana dee képp moo la ci teree dugg. mais sangu bi nag sangu bi 12000. 12000 bu fekkee ni da nga ko 12000 bismillahi rahmaani rahim mën naa dindi cet. mais am na boo ci waxoon ni da nga koy def ci siwo suul siwo bi fukki fan ak ñaar. waaw dindi ko. léegi nag di ko sangoo. fukki fan ak ñaar. waaw bu la neexee heure boo sangoo ba noppi nga wér de bismillahi rahmaani rahim 12000. 12000 bu fekkee nag mënoo ko wér de bis bu nekk 12000 nga def bis boo sangoo ba pare nga wér de 1200 bismillahi rahmaani rahim. bu matee fukki fan rek mu mat 12000. Modou Mbaw sama benn xarit bu nekk Angleterre. waaw bi affaire yi dëgëree lii la def. fi mu toll nii am na xaalis. alhamdulilah. bii nii suul bi. waaw ak wird bii. moom la def. waaw boo ko defee rek suñu borom dimbali la. jërëjëf soldaar. li tax sa waxtaan am solo. mooy li ngay wax da nga koo teg ci xam-xam. gis nga fii ñi fi toog. dañu mel ni genre arbitre. soo waxee loo xam ne logiqueul. dañ koy dindi. parce que loolu moo tax ñu teg ñu fi ñun. dëgg la mais li tax man may concentré wu ci yow booy wax. yow late woo. bazarde woo sa xam-xam. toogoo ci YouTube bi di campagne nit ñi. bari woo wax yow bari woo wax. te li ngay wax da nga koo teg ci xam-xam. li ngay wax nii ci basmala. ak astaghfirullah 1947. bi nga ko waxee dama koo déey pap parce que ku ne xam na ni ñaan dafa am solo. mais astaghfirullah 1947. góor gi ma joxoon secret bi. njëriñ yi ma ci wax. yow moom nga répété waat. alhamdulilah. te gëj nañoo gisee daaw. dëgg la. te boo waxoon loo xam ni logiqueul. man xam nañ dama koy dindi léegi. mais wax dëgg yàlla. sa xam-xam dafa convaincre sénégalais yi. parce que li tax mooy yow li ngay wax ci alquran la jëm. xam nga boo toogee ni. man joxewuma benn secret li may wax alquran la ak njëriñ. istighfar. basmala. salaatu ala nabi. te yi yàlla wax ci istighfar moom nga répété waat. te mooy fa qultu staghfiru rabbakum. innahu kaana ghaffara. li mu wax ni su ngeen ko dee def yursili samaa aleykum midraara wa yumditkum bi amwaalin wa baniina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhaara da nga koo répété waat. dëgg la. kon yow dañu lay ñaanal. nga yàgg fi. amiin amiin amiin. ndax sa dund njëriñ la ci àddina bi yépp man nag li ma bëggoon a ñëw ak yow question bi. mooy loo xam ni mën nga koo baaxe àddina bi yépp ci latif. parce que dañuy wax ni latif. lim bi ci gën a siiw te mag ñi di ko def. mooy 129. su fekkee latif am na beneen secret. boo xam ni mën nga cee jariñ jaami yàlla yi. nga baaxe leen ko. wax ñu it latif lan la mën a indi ci nit.
ndax ñun ban juddoo ba léegi 129 latif rek la ñu xam ci secret bi te yow loo wax Sénégal yi dañ koy déglu parce que li ngay wax dafa am solo dafa am njëriñ man de xaw ma kenn mais li ngay wax maa ngi ciy noté te maa ngi koy dégg alhamdulilah lii nga nekk nag yàlla na la ci yàlla saxal amiin amiin te mooy am personnalité dóoroo waxoo lu dul dëgg late woo surtout ñàkk a late bi kenn duggul YouTube gis say 45 vidéo boo génnee fii nga ñëw kon Latif laa bëggoon nga baaxee ñu ci tuuti jërëjëf sëñ Modou Fall laaj bi nga laaj am na solo Latif bokk na ci secret bi nga xamante ni nii lu yomb la ñëpp a ko xam waaye damay insister ci nit ñi di ko def képp koo xam ne yàlla dogal na ngay julli waxtu juróom waxtu woo julli ba noppi boo nee asalaamaaleykum ba def baax yaat salihat nga def yaa latif yaa latif yaa latif 129 képp koo xam ne yàlla dogal na nga di ko defee noonu heure boo jullee 129 yaa latif kenn du la yërëm ginnaaw julli bu ne yaa latif dafa am solo nit ki xam sarax bi nga xamante ne nii bu fekkee ni yaa ngi jóg di wér du turu yàlla nga di ko génne. Latif am na sarax. Latif dafa am sarax Latif bokk na ci ay saraxam picc Latif bokk na ci ay saraxam nàkk ceeb Latif bokk na ci ay saraxam bëy Latif bokk na ci ay saraxam tàndarma Latif ba tey jii bokk na ci saraxam li ñuy wax mbiskit léegi nag day baax bu fekkee ni yaa ngi wér du turu yàlla yi nga xam sarax bi nga xamante ni moom nga ko war a génne baax na ci tamit nga am ci ndigal ci turu yàlla waaye bu dee istixfaar di salaatu ala nabi moom képp la jaam bi sañ a téye bu ko neexee bañ a am sëriñ maanaam salaatu ala nabi doy na sëriñ am na salaatu ala nabi yoo xamante ne nii moog Latif ñoo tolloo am na ci secret yoo xamante ne nii du rate képp koo xam ni yàlla dogal na nga am aajo joo xamante ni da ngaa bëgg sunu borom faj ko ci saa si ndax sunu borom moom mooy faj aajo yi jëlal ma 9000 Latif yaa Latif yaa Latif yaa Latif 9000 junni boo def nga def xul man yunjiikum min zulumaatil barri wal bahri tad'uunahu tadruhan wa xufyatan la in anjaytanaa min haadihi la nakuunanna mina shaakiriin xulillaaha yunjiikum minhaa wa min kulli karbin nga yem fa nga def ko fanweeri yoon léegi fanweer muy 30 soo ko multiplier par 9 moo lay jox 270 kon aaye bi ngay jàng diggante Latif boo def maanaam junni yoo def nga jàng ko fanweeri yoon boo paree di nga am ci aaye boobu 270 fois 270 fois boobu moo jàpp Karim. moo jàpp Karim. léegi nag nga di ko liggéey boo ko defee benn yoon fajuwul nga def ko ñetti fan fajuwul nga def ko juróom-ñeenti fan fajuwul seetal sa bopp moom ci Latif boobu ba tey jii am na ci ñu koy liggéey ci 903 huwal ilaahu wa huwa rahmaanu wa huwa rahimu wa lahul azmaanu bayitu sëñ Tuubaa boobu nekk ci wakkaana xàqan fi ne nii boo ko calculé moo jàpp 903 bari na ci mag ñi buñ ko daan nëbb sax 9h03 la ñuy wax bari na nag turu yàlla yu mu jàpp waaye 903 boobu bu fekkee nit dafa tawat dëgg nga bëgg mu wér bindal tasun aqamun aliyun nasu qaharu wax ko benn par benn. tasun yaa ngi binde tasun aqamun aliyun nasu qaharu boo ko calculé 903 la da nga koy bind 45 yoon bind fatiha 45 yoon bind laa ilaha illallah 45 yoon bind wa in minkum ila waariduha kaana ala rabbika hatman maqdiyan 45 bu ko defee nga def ko saafara jox ko ki feebar mu naan ci sangu nga jël 903 bind turu ki feebar adat ko boole kook 903 bi mu jox la ab lim nga liggéey ko ci tasuna ak kamun aliyun na su qaxaaru bu fekkee ni ko feebar la na saraxe ginaar gu xonk ak gerte insha allahu rabbi sunu borom dana ko yëkkati ci feebar boobu. barakallah moom tasuna ak ginaar gu xonk. ginaar bu xonk ak gerte lay saraxe léegi nag am na ci ñu koy dugg xalwa ci 16641. am xawiyu 16641 Latif
am na ñoo xamante ni fii ne dañuy toog rek maanaam bu fekkee da ngaa dugg xalwa nga wéet nga jël yàlla tif yàlla tif yàlla tif yàlla tif 16641 soo paree li des ci waxtu bi yëpp bu la neexee alxuraan képp ngay jàng ba waxtu wa dellu siwaan nga liggéey ko 16641 bu matee ñetti fan suñu borom fajal la sa aajo bu matee juróom-ñaari fan it suñu borom fajal la sa aajo boo koy liggéey da ngay def astaghfirullah 129 salatu ala nabi 129 yaa latif 129 après nga yaa latif 16641 après nag nga def am raxasun xas-xasasun sax-sasun xas-xasasun nga def ko 129 ba pare allahumma salli wa sallim ala sayyidina muhammadin wa sallim nga def ko 129 ñaan sa aajo sunu borom dana ko faj. mais yooyu xam nga ay cote la yoo xam ne nag xam naa ne da ngay kii nii mais am na yoo xam ne. waaye yi may déedéet man maanaam mboolem secret bu ma joxe fii maanaam amul lu ma ciy denc képp ku ko defee nii ma la ko waxee jarul sax nga may woo naan man nangam ak nangam ndax man li may yii nga xamante ni maa ngi koy joxe daa mel ni nga ñëw ba ci géej gi rek tibb fa ak kopp waaye nag lépp lu ma joxee bomb la boo demoon ci ab sëriñ wala nga dem fenn di ko liggéey di ko wut da nga fay tarbiyewu ba sonn ñu door la koy jox wala nga ñuqi xaalis bu bari joxe ko ñu door la koy jox li ma yor ci tur yàlla nag ma benn damaa tarbiyewu ñu jox ma jënd ak sama xaalis ñu jox ma kon nag ku ñaan am boo jënd ku ñaan ñàkk boo jëndee am dëgg la nii la demee mboolem secret bu ma fi joxe maa jënd ak sama xaalis wala ma tarbiyewu ba ñu jox ma buñ ma joxee nag bu ma neexee maye dëgg la noonu la demee barakallah 1419 latif lan la mën 1419 mooy yarzuqu man yasha mooy yarzuqu man yasha yarzuqu dana wërsëgal man yasha wu ku ko soob képp ku ko saxal noonu rek sunu borom moo lay wërsëgalal moom da ngay dem di dal ci ay mbir yoo xam ne dañ naan waaw kii moom nangam waa lii ni muy ñëwee moo doy na waar moom 1419 waaw. jërëjëf Cheikh Mouhamad yaakaar naa wax ji leer na. te itam tegu na si xam-xam boo xamante ni bu mucc ayib la. li tax comme ni ko oustaz yi waxee ñu gën a rafetlu jataay bi. boo yi na loo fiy wax. boo demee si alquran wala sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf koy jàngale. waaye léeg-léeg nit ñi problème bi ñuy am. mooy lim bi ak kañ lañ koy def te yooyu yëpp. yaa ngi koy leerale. beneen bi itam dina bokk na si liy dimbali nit ki. bu ko borom bi subhanahu wa taala amee lu ma ko may. moom mu xam li ko yàlla jox. ndax wa maa utitum min al ilmi illa qalila jàng nañ ko. waaye itam jàng nañ yarfau llahi alladina amanu minkum walladina utul ilma minkum darajat yàlla nee na borom xam-xam yi dama leen yëkkati. teg leen fu kawe. kon yàlla bu joxee nit xam-xam day xam boppam. xam fi muy dugg xam fi muy génn xam li mu war a wax xam li mu war a wax li mu warul wax et c'est tellement important. alhamdulilah démb bi ñuy dégg dinaa la daaw lañ gëj a gise fii ba ren kon ni ko oustaz Modou waxee la tewuñu ku si nekk yaa ngi si sa ruq waaye dafa nekk loo xamante ni itam dafa jaadu boo toogee li ñuy faral di wax sa mbaaxuwaay wàññiwul si sa mbaax dara yal na la yàlla fay yàlla itam jàppale la si ni ngay dimbalee jaami yàlla yi parce que c'est très important ku nekk li ngay liggéey rek si ngay dimbalee jaami yàlla yi li ma bëggoon laaj nag ñaari question la bi si njëkk mooy ku ne xam na ne jamono bi fi mu nekk nii bëriwaay na ñoo xamante ni si njàqare la ñuy dund si tiitaange la ñuy dund ak ñàkk xel moo xamante ni dal na ana yan adkaar li doomu aadama yi mën a def ngir yu bëree bëri buy xew borom bi subhanahu wa taala mën ko si musal parce que tamit yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ko nee na ñaan mooy gànnaayu jullit ak du'a silaaxul mu'min loolu bëgg naa nga ñëw si ak ñun beneen bi mooy léeg-léeg dañ koy waxtaane lu bari si réew mi am na ñoo xam ne tey seen xol yi dafa feebar dafa wow koŋ te amaane sax gënalu leen bu fekkente ne ñoom itam am nga loo leen mën a baaxee ñu koy xëcc di ko wird du génn alquran ak sunna ba yàlla nooyal seen xol yi ndax léeg-léeg am ko la wane la damay nangam daf may arrivé may gis diwu am dara sama xol du neex wala mu tàng waaye tayuma ko maanaam xeet yooyu noonu ñooñu itam lan nga leen mën a dimbalee ndax koo gis mu mel na neen rek man jàpp naa ne dafa bëgg baax kon nan nga mën a lan nga ñuy proposé wala lan ngay dimbalee jaam yàlla yi si loolu Cheikh Mouhamad. waaw li nga wax noonu lu am solo la ndax nit ki moom yawma laa yanfahu maalun wala banuun illa man ata allahu bi xalbin salim. macha allah. xol bu sell moom. lu am solo la. bokk na nag ci li sellal ab xol. dara gënu ci laa ilaha illa allah
laa ilaha illallah. la ilaha illallah. bu fekkee ni nit ki mi ngi koy saxal 860 muy def laa ilaha illallah muhammadu rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. ba pare di ko def bañ a yàkkamti bu fekkee ni nag ku tàmmul wérdu la maanaam mën na koy def téeméer rek waaye téeméer bi na dëggu mu dëggu. waaw na dëggu ci moom dëggu ci xolam laa ilaha illallah laa ilaha illallah laa ilaha illallah dina dem ba nga xamante ne ni xol bi day nooy waaye bu ci tegee muhammadu rasulillahi sallallahu alayhi wa day mel ni suuf soo xam ni day jékki-jékki taw bi di wàcc ci moom ni muy maanaam suuf bu demee ba am sécheresse maanaam nga xamante ne ni sécheresse bi dugg na ko mu wow koŋ laa ilaha illallah jooju muy wax mooy dem di ko dimbali ba muhammadu rasulillahi taw ci kawam bu tawee nag da ngay gis gàncax gi ni muy sax ci kii bi noonu la xolam di mujj doon xol boo xamante ne ni xol bu rafet la ngëm yàllaam di yokk. ngëm yàllaam day yokk c'est important. ba tey jii gis nga Latif 1111 dama ko fàtte Alaaji Modou Fall léeg-léeg bu nit ki fekkee ni toj na dëkk bi coow bari mu tiit bu mu wóor ko ni fi ne nee nañ moom day dem kaso wala day nangam ak nangam na toog na jël taawam di def yaa latif yaa latif yaa latif 1111 ba pare nag di xalaataale problème bi maanaam jamono ji nga xam mi ngi liggéey 1111 yi na xelam di dem ci problème bi wallahi alazim balay yegg ay fan day mel ni problème mustam man de maa ngi jéggalu oustaz. damay dabewaat rek comme da nga delluwaat si sa jëlal boobu. yàlla ci. waaw dafa am kenn ku ma yebal di ma laaj naan ma dafa gént. ci soldat. ñu jox ko lim mu toll ci 6500 yàllaatif mu di ko wédd. nee na loolu lan nañ ko mën a tekkee. waaw 6500 tamit maanaam lim bu doy waar la moom it ci latif ndax asrar mahal ahdad maanaam mi ngi mel ni coffre fort boo jël rek mu am ay code ay numéro léegi nag bu fekkee ni nag maanaam tur yàlla woo jël di ko liggéey ak lu mu mën a doon boo xamee code bi rek sunu borom mën na laa dimbali ba la nga ca bëgg nga am ko waaye li ci jiitu daal mooy na jëmm ji sell na barab bi sell na xol bi sell. macha allah. léegi nag li nga wax sànq nga xamante ne nii tey ki ñuy waxtaane moo tax ndax moom xajul ci adduna ba ñu mën koo waxtaane waaye moo tax muy bëgg a tënk ci bu leer ci bu gaaw ki nga xamante ne nii dafa nekk ci ay jafe-jafe bëgg sunu borom di ko dimbali maanaam na saxal comme tey jii ñëw naa le 1er avril 2023 incha allahu rabbi ba kooru déwén mu wax ndax la mu jëloon sunu borom dimbali na ko ci wala déet macha allah. laa xawla wala quwata illa billah aliyul azim téeméeri yoon wala laa xawla wala quwata illa billah aliyul azim 313 wala laa xawla wala quwata illa billahi aliyul azim junni par jour billahi lazi laa ilaha illa huwa képp koo xamante ne yàlla dogal na nga di ko sikkar sunu borom dana la dimbali ba doo am jafe-jafey xel doo am jafe-jafey poos doo jam am jafe-jafey wër gi yaram la hawla wala quwwata. la hawla wala quwwata illa billahi aliyul azim day joxe tranquillité lay joxe junni par bis amul moroom 313 par jour moom it macha allah waaye téeméer heure boo jullee baax na wala téeméer suba téeméer ngoon macha allah. léegi nag bu fekkee ni dañ laa liggéey wala cat jàpp la nga def lii ma lay bëgg a wax te nga avertir sa njaboot ndax nit ñi léegi maanaam nit ñi moom dañoo feebar ndax da ngay gis léeg-léeg sax nit yor moto bu ndaw rek nga commencé am xolu iñaan goo xamante ni maari di tay waaw. bindal suratul xamar xamar aaya bu ne nga bind ko ak xalima boppam boo paree nga dagg catu xalima yi lakk ko ba mu nekk dóom nga boole ko saafara si kon da ngay wut nombre aaya yi. waaw mu toll noonu ci xalim. ci xalima nga dagg nga bind ko aaya bu ne nga bind ko ak xalima boppam boo noppee nga dagg cati xalima yi nga lakk ko ba mu nekk dóom nga def ko ci biir saafara si wutal mbubbu jaan rek ni ko ci pëy sotti ko ci sangoo ko juróom-ñaari fan ku la liggéey moom dana dem armée li ak ku mën a doon waaw maanaam foofu la àdduna toll ndax léegi asal baax na di ku lay liggéey. lu ñuy liggéey yow ku lay liggéey doo fexe mu dee nga naan yow. baax na. ëpp naa def yow ki lay liggéey dalaa bëgg a rey di. ñaanal ko njub rek. léegi lii boo ko defee mais pour sëñ bi liggéey de foog nga répété waat. ñaanal ko maanaam njub rek. soratu xamar ngay bind nga bind ko bu ci ne ak aaya bu ne nga bind ko ak xalima boppam boo noppee nga dagg cati xalima yi nga daal di koy lakk cati xalima yi ba mu nekk dóom nga def ko ci biir saafara si
wut mbubbu jaan def ci biir sangoo ko juróom-ñaari fan wala nga sangoo ko benn yoon avertiral sa famille sa soxna avertir ko say rakk avertir leen say yëpp avertir leen ndax ku la def dara dana dal ci kaw maanaam dana dal ci kawam bu gaaw a gaaw amul ma dem te ñëw bu dee da ngay def li ñuy wax journalisme ngay wax di liggéey ci wax nga bañ a am accident làmmiñ ilayhi yashhadu kalimu tayyibu wa amalu saalihu yarfa'uhu nga bind ko 70 boole koog ndoxum zam-zam di ko gallax ndi ko wala ngay koy naan insha allahu rabbi loo wax dana saf nit ñi bu dee koo xamante ne nii dafa nekk bëgg suñu borom jox ko wërsëgu àdduna bu doy sëkk jël leen ñi ñetti sangat yi may joxe alxuraan 114 saar la waaw saar bu ne da ngay bind aaya bu njëkk ba bind aaya bu mujj bi bopp aaya bi ak fin bi ba pare nga bind aaya wala xadd karam naa bani aadama ba aaya bi jeex nga doog a bind deuxième saar bi troisième saar bi ba ca 114e saar bi boo paree nga dajale yépp wut ndoxum géej ndoxum teen ndoxu dex wala nga wut ndoxum géej ndoxu zam-zam boole ko di ko sangoo te sellal sa yaram sunu borom dana la jox loo xam ne doo soxlaal kenn dërëm ba tey jii boo bindee aaya bu njëkk aaya bu mujj aaya bu njëkk aaya bu mujj aaya bu njëkk aaya bu mujj ba 114 saar yépp jeex nga jël ko def ko téere takku ko ci sa oto bi du accidenté insha allahu rabbi te heure boo wàccee oto boobu oto bu ko dàq ngay am macha allah ndax yaa ngi dégg baax ni ma la wax ba tey jii boo bindee aaya bu njëkk aaya bu mujj diggante saar wu ne ci 114 saar yi nga def waradallahu lazina kafaru bi aydihim lam yanaalu xayran ba aaya bi jeex nga boole ko xasum xëy di ko sangoo mbooleem lu mu fekk ci yow dana deñ te ku la ko defati day dellu ci maanaam aaya bu njëkk ak bu mujj laa desee comprendre alif lam mim zalikal kitab comme léegi tey fansurna alal xawmil kafirin jeex na léegi comme léegi bu la neexee rek boo comme ni exemple alhamdulilahi rabbil alamin xayril maxdubi alayhim wala daalin waaw kay aaya bu njëkk bi aaya bu mujj ali imran nisaa maida an'am araf anfal tawba ba saar bi ba kaamil bi jeex nga def ko noonu insha allahu rabbi sunu borom dana la dimbali barkallah waay sëriñ am na ay ndombo yoo fi bàyyi foog nga ñëwaat de am na ñoo xam ne nag gëmuñu ndombo gëmuñu càngat amuloo mbóot boo ñu mën a jox pour luy tëj gémmiñ ok jox ma ko ma tari ko ci gémmiñu Oustaz Modou Fall mais sëriñ bi bëgg naa nag nga jox ma loo xam ni day béjjaawloo nit te heure béjjaawam du jot man kii laa bëgg mu béjjaaw kii Pape Diallo mii faru rab coro rab waaw faru rab ak coro rab moom bari na ci réew mi de xul ooxiya ngay bind suratu jinni soo ko bindee ba mu àgg nga boole ko wa samaay wa taarix bu góor bu jigéen ak bu ngunu ngaana boo noppee nga teg ci juróom-ñaari kursi yu boo paree nga wut xasu daqaar nga di ko sangoo juróom-ñaari fan yoo xam ni ajjuma du ci bokk fu mu fekk faru rab dana deñ mais am ñoo xam ne ay coro rab lañ am dëgg la ñaar yëpp bu mu ci boo ko ci def rek sunu borom dana leen dimbali ba loola dana deñ léegi nag alaaji papaan li nga laaj léegi maanaam ndombo yi coro rab bi baax na de takku ñi am coro rab Pape doo déglu garaawul sëriñ maanaam takku ndax réew mii réew la moo xam ni ku jugul ci sa bopp léegi ñu yóbbu la fii si karal la waaw mag moo mbaa ñu tëral la parce que ñi seen xol yàqu bëgguñu kenn ku jug moo bari ci réew mi wala kii lii mu am na fi jógee ma toog foofu wala ma am lu ko raw wala nga xool ko muy dem neexu la nga ne xaaral ma départ pour yàqi ko te nit nag dafa war a défendre boppam yow donte defoo kenn dara yéen a nga ñëpp jàmm war ngaa défendre sa bopp di ñaan yàlla di takku di sangu sëriñ bi am na xeetu gàllaaj yoroon joxe yooyu it bëgg naa nga dimbali ci téléspectateurs yi am na ñoo xam ne ñu ngi tëdd def nañ bilan gisuñ ci ñoom benn feebar mbir la am na ñoo xam ne bunt buñ dëkkmal mu tëju am na ñoo xam ne dañ leen a am na jigéen ñoo xam ne sëriñ bis bu nekk ñu ngi gis ngànt waaw dañ leen ko def am na ñoo xam ne seeni njaboot la ñuy yàq loolu dafa bari ci réew mi
nit nag war a défendre boppam aar boppam ba ku la laal yëg ni am na ku mu laal waaye la mu lay laal du agsi ci yow xeetu gàllaaj yooyu waaw naka la ko nit mën a fexe ba am ko mbaa noo mën a dimbalee téléspectateurs yi pour ñu mën a sangewu Alaaji Pabaan laaj nga laaj bu am solo waaye am na kilifa gu moo ci mës a wax bu am solo nee na ku dul ëwlu te foo romb ñu ni la ëw léegi ñu ëw la jébbal la uude bu mag bi allahu akbar Alaaji Pape dégg nga lii nee na ku dul ëwlu te foo romb ñu ni ëw léegi ñu ëw la jébbal la uude bu mag bi waaw ku dul ëwlu te foo romb ñu ni ëw sa waaye nga ne nee na léegi ñu ëw la jébbal la uude bu mag bi léegi ñaar yi moom lu mat a taxaw la mooy jigéen joo xam ni jigéen joo xam ni day xëpp lu bari day xëpp lu bari waaw waaw maanaam nga xam ni du set saa su nekk rek mi ngi gis deret na fexe ñu bindal ko fallaxi 70 naasi 70 mu boole ko ak zam-zam maanaam jigéen juy xëpp lu bari waaw falaxi 70 naasi 70 mu boole ko ndoxu zam-zam waaw di ko naan waaw di ko naan rek incha allah suñu borom dana fexe ba loola moom day daal di deñ bu dee tamit da ngaa yor sa njaboot ñu nekk ci fu sori comme léeg-léeg ñi bëgg a agsi te duñu mën a agsi dañoo bari waaye da ngay fexe ba jël 70 fallaxi 70 naasi moo xam dañ koy jàng moo xam dañ koy zikkar nga def ko ci ndox di ko jox sa njaboot ñuy naan bu fekkee ni yëg nañ da ay tàngaayu yaram ak nangam sax nga diw leen ko suñu borom dana dogal ci saa si lay set macha allah moom 70 fallax yooyu bu dee nag ci wàllu takk man maa koy defar bu ma ko mënoon a maye danaa ko may waaye dama ci amul ndigal ndomb ak alhamdulilah ndombal alhamdulilah waaw bu fekkee alal nga bëgg alhamdulilah bu fekkee bayre nga bëgg alhamdulilah bu fekkee wërsëg nga bëgg alhamdulilah bu fekkee mucc nga bëgg alhamdulilah dama koy defar sama kër am na ci ñoo xamante ne nii mënuñoo takk ndomba mënuñoo takk gàllaaj waaye am na ci jaaro yoo xamante ne nii man tamit dama koy defar mën nañu dañuy takk jaaro day faj day dina boo ko takkee suñu borom dana la musal ci làmmiñ wu aay bët bu aay seytaane bu aay doomu aadama ju aay dana la musal ci cat dana la musal ci dana la aar kaaraange goo xamante ne nii bu yéeme lay doon moom ndomb googu moom ndomb gi soo mu takku lépp daal maanaam lépp loo xamante ne nii doomu aadama dana ko soxla dama koy liggéeyi sama kër bu ma fa nekkul sëñ Xaadim Gueye moo fa ne lu ñu koy jotee moom sëñ Xaadim Gueye sëñ Xaadim Gueye ku ñëw kër ga ndax so daal daaw ba ren li may woo nan ma ñu ne bitim réew rawatina ñu ne bitim réew dañuy woote ba sonn duñu mën a dugg dëgg la te ñoom it bëgg nañu di jot bu ñu la woowee bu ñu la mënul jot direct ñu jot koo xam ni dinañu mën a am li ñu bëgg ndax ni ko Oustaz Modou waxee Oustaz Assane wax ko nit ñi xéer gi ñu xam ni xéer nañu ko ci yow te nit ñi dañoo am xel ñu dañuy xalaat li nga leen di wax muy dugg ci seen biir xol ba noppi nu gëm ko te it ñu xam lu baree bari ci yow xam ni loo fi wax yàlla yi kese moo tax nga wax ko mais nit ñi tamit ak ñi soxla bëgg nañu daal bu nu wootee ñu jot am rendez-vous bu ñu ñëwee li ñu bëgg mu yomb ci ñëw wala te du jafe insha allahu rabbi waaye xam nga fi ne sëñ Bay Jaxate yàlla na yàlla dolli ay leeram waxoon na wax bu am solo nee na moytu leen di am jot ku am jot ku jóg jot la te doo jot kenn am jot baaxul nit ki bu fekkee ni yaa nga ca la nga war a ne gis la dana jafe agsi ci yow dana jafe dëgg la waaye nag numéro yi nga xamante ne nii moom laa joxe man aw ma yeneen numéro 77 809 47 95 809 47 95 47 ak 78 121 14 13 ku ci wootee li nga bëgg insha allahu rabbi ak koo mën a jot 78 121 14 13 121 14 13 77 809 47 95 ñaari numéro yooyu daal ku ci woote boo ñëwee ca kër ga insha allahu rabbi lépp loo bëgg te mu doon loo xamante ne lu araamul la insha allahu rabbi danañ ci taxaw boo ma fa fekkul sëñ Xaadim Gueye nga fa maanaam équipe moo nekk sama kër boo xamante ne nii lépp lu waay bëgg boo fa ñëwee insha allah danañ la ci dimbali. am na kilifa gu ma message léegi nee na 577000 Latif 577000 loolu doy na waar de. waaw kéemaan la oustaz a ngi sulli xon yi de kéemaan la sulli xon wu équipe bi de kooku secret mag la du ma ci mën a wax ko jox waa ji xam ne waaw secret mag la waa jooju kooku di suma waxoon turam secret mag la léegi nag
Alaaji Pape Cheikh Diallo yàlla dafa dogal waaw li tax nit ñi am cofeel ci man mooy salaatu ala nabi boo xam ni binduma ko moom ma ko waaye ci man la siiwee muy allahumma salli ala al mawsuuf bil karami wal juudi fan yële dama dem Paris dugg fi ñuy jaayee laj ko lañu benn waay di ma séen waxuma dara ma jël samay parfum loo xamante ne ni presque jege na 2 millions mu ñëw ba ci bi ma gisee ci comptoir bi may bëgg a fay mu ñëw dox sama kanam fay ko ba pare ni ma sëñ bi jërëjëf daal dem yoonam ma ne ko taxawal ba sonn mu ne ma jërëjëf allahumma salli alal mawsuuf bil karmi wal juudi lépp loo waxoon rek mi nga ma koy may bari na nag ñu koy liggéey di ci am résultat bu wér dama bëgg jaam ñi xam ni salaatu ala nabi amul morom mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam amul benn salaatu ala nabi ndax salaatoo yëpp dañoo bari amul benn boo ci jël di ci fëgg buntu bi yàlla te yàlla du ko ubbi mooy ku sakkan ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam allahumma salli ala al mawsuufi bil karami wal juudi 872 333 92 111 wala 1000 wala 12400 wala 12000 wala 124000 barakallah bépp bu ci waay mën a jël nga téye ko di ko def sunu borom dana di dimbali salaatu ala nabi boobu laa xam ne man wóor na ma ni képp ku koy liggéey kenn du la toroxal adduna kenn du la toroxal àllaaxira macha allah am nañu bég tey sëñ Tuubaa bi mu demee ba xam ni salaatu ala nabi mooy lépp daa jël at mi muy fukki weer ak ñaar mu xaaj ko ñaari yoon bii juróom benn weer mu ne ko salaatu sitta bi mati sitta damay lay tagg juróom benn weer yi ci des dama lay julli ba bis penc rek sallallahu alayhi wa macha allah sallam kon nanu gën a góorgóorlu ci salaatu boobu ndax salaatu bi salaatu la boo xamante ne ni amul morom barakallah waaw kon nag am nañu bég tey Cheikh Mouhamed waaw yal na yàlla yokku la dëgëral amiin alaaj Pape xam naa balaa tàggoo bég nanu yaakaar naa tey jii téléspectateurs yi ne ci biir réew mi ak bitim réew amante nañu yeneen i leçon yeneen i njëriñ am na ñetti mbir yu soxal ñu bëri bëggoon naa mu tënk ci rek. waaw parce que Serigne Saliou Samb mu ngi xaar ci ginnaaw. et puis li des itam ci programme bi bëri na muy secret wala mbóot yi ci ngóora sëy ak am doom di ñetti point yoo xamante ni sénégalais yu. surtout nag dafa bëri affaire ngóora ak sëy ak problème mu am doom. waaw waaw. ma la koy laaj noonu ñu ngi gis directeur général groupe Futurs Médias di yegg si. di jubal si ci académie Almadies xam ngeen ni fii la ñu amalee daaw ba tey quartier général bi moom it fu ñu dee waxtaanee ku tedd ki rek day ñëw teewee ko. donc moom ngeen di gis noonu mu yegg si di ñëw pour ànd ak ñun ci guddi gi directeur général groupe Futurs Médias Birane Ndour. képp koo xam ne yàlla dogal na nga bëgg sunu borom may la njaboot moo xam góor gi moo ko bëgg moo xam jigéen ji moo ko bëgg. léeg-léeg dana nekk problème bi dana nekk ci ku jigéen ki waaye nag léeg-léeg problème bi dana nekk ci ku góor gi bu dee ku góor koo xamante ne nii yàlla dafa dogal ndoxam woyof nay def ceeb bu ñorul ak ñambi ak petit cola bu ci nekk sungufam mu di ko lekk lu bari waaw pour am doom waaw. ceeb ak ñambi. ceeb ñambi ak petit cola. ceeb bu boole mu nekk sunguf. ceeb bu ñorul. ceeb bu ñorul da koy wal ah. da koy wal. waaw jël sungufu ñambi bi. waaw wal ko. waaw jël sungufu petit cola bi wal ko ba pare bind ñetti wal fajiri. ñetti wal fajiri. waaw maanaam heure bu sóoratul fajiri heure bu ko bindee da ciy day lekk kii boobu nu mu tuddee. waaye dina amaale beneen ngóora dina amaale ngóora. da koy may day may waale kattan. mbaa jox nga ma ci ndigal ma koy defalaate. waaw jërëjëf. ba tey jii 70 fatiha koo xamante ni dafa bëgg yàlla may ko njaboot mu am doom maanaam day jël 70 fatiha bind ko wala mu jël 70 fatiha tari ko ci ndox bu ko defee boole kook ndoxum zam-zam heure buy tëdd naan ci bu xëyee naan ci maanaam muy njëkk ci biiram di ci mujj mais nag bala mu koy def day fekk ba toll maanaam jamono ji nga xamante ne nii nekk na ci période am ba set rek jamono jooju la koy commencé naan insha allahu rabbi bu ko defee sunu borom dana ko dimbali ba mu am doom insha allah. macha allah
kenn amul sa fay. voilà mu ngoog pour am waaw sëy pour am jëkkër. wala pour am jëkkër waaw am na ñu ma yónnee message sax pour am jëkkër. ñoom soxna day xat yi nee nañ pour am jëkkër waaw nga dimbali leen ci ndax sonn nañ toog réew mi ñi amul jëkkër bariwul ñii sëyoon daaw ñii su bari tas nanu waaw te bëggaat nanu nañ defal lu ñuy kii ba am jëkkër. pour am jëkkër da ngay bind zuyina linas ak célibataire yu góor yi. waaw. animateurs yi amul soxna. fasaale leen ci. wa zayyanaha lin nazirin. sëy nañu li ñu waroon. wa zayyanaha lin nazirin. lin nazirin. waaw waaw. wa zayyanaha lin nazirin. moom ngay bind 70. 70 fois. 70 fois nga xaaj ko ñaar. waaw. benn bi nga def ko saafara. maanaam da ngay ciy jël fuddan. nga def ci tuuti nga fuddan ci say loxo ak say tànk. boo paree moom ku jigéen ki. waaw wa zayyanaha lin nazirin boo ko bindee 70. waaw. nga xaaj ko ci digg bi maanaam xooj ko ba pare xaaj ko ci digg bi. nga jël benn xaaj bi nga defare ko fuddanoo ko. beneen xaaj bi nga sangoo ko juróom-ñaari fan. insha allahu rabbi ku ko def sunu borom dana la may borom kër. jox nga ma ndigal ma koy defal. ba tey jii tamit wa zayyanaha lin nazirin. waaw. ba tey jii wa zayyanaha lin nazirin boo ko bindee 70. nga takk ko ci boutique kuy jaay wala ngay jaayu boo ko defee sunu borom dana la may borom kër. ba tey jii juróom-ñaari suratul xadri muy inna anzalnaahu nga xam ne bu ci nekk da nga koy bind ci këyitu boppam bu ci nekk it da nga koy tijjee salaatu ala nabi tëjee ko salaatu ala nabi. jigéen ji nga xam ne moo bëgg borom kër. day def heure bu xëyee mu jël benn mu xooj ko raxase ko boppam kese la koy raxase ba mu mat juróom-ñaari fan. insha allahu rabbi moom it du génn weer woowu ndax loolu kooku mës a defal du génn weer woowu te sëyu. barakallah. insha allahu rabbi yii nag ñu wax lépp nañu xam ni sunu boroom moom mooy maye. mooy jël ay secret di ko jox ku ko neex ñun dañ fee toog nii rek waaye am na ñoo xam ne ña nga ci seeni ruq ñooñu ëpp xam-xam téeméeri junni yoon waaye ñun nag lii ñu xam daa nekk loo xamante ne nii du lu ñuy laam-laame lu wér la loo xamante ne ku ko def gis. jërëjëf. waaw insha allahu rabbi. am nañu mbégte. macha allah soldaaru Cheikhul Khadim alaaj Pape. li ci des moom. ku ko soxla rek mën na koo seeti. ci numéro de téléphone yi nga xamante ni joxe na ko yan kàddu. ngay tëjee waxtaan bi. macha allah waaw kàddu yi ñuy tëjee mooy ñaan ci réew mi jàmm alaaji Pap jàmm rek ci la lépp xaj fi ne baatub jàmm boo ko addadee 43 la boo ko multiplier par 3 mooy jàpp 129 mooy jàpp latif kon lépp lu waay di ñaan na doon jàmm moo gën fii gën fa nu jëm yàlla def ci réew mi jàmm yàlla bu fitna am ci réew mi ndax fitna it bu amee ñun ñi kenn du ci mucc ndax ñun duñ bokk ñoo yeneen dëkk yi nga xamante ne nii daanaka kii la ñun ñëpp ay mbokk lañ kon li may ñaan ci àdduna bi mooy na ñëpp def nañ yéenante jàmm yor xol bu rafet bañ a iñaane kenn lu waay am nga yéene ko lu waay am nga yéene ko li gën a metti mooy li yàlla defal ab jaamam nga ne lu tax mu defal ko nga war cee mer maanaam ci fitna ngay dëkk àdduna ci fitna ngay dëkk àllaaxira bari waat na koo xamante ne nii nekk ci jafe-jafe yi mu nekk maanaam ñàkk yéene nit ñi jàmm moo ko koy def léegi nag ñooñu nga xamante ne nii seen xol yooyu loolu la leen yàlla nattoo nañuy fexe bay def laa ilaha illallah fu ñu toll di julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam lu bëri te yéenante jàmm loolu mooy sama kaddu yi nga xamante ne nii mooy kaddu yu mujj may waxaat ni képp ku ñëw sama kër fekkoo ma fa sëñ Xaadim Gueye moo fa nekk waaw nuyu nag Cheikh Mbacke mi nga xamante ne sama rakk la ñoo bokk bàyyi ñu ànd moom it mu nekk di ma jàppale ci liggéey bi bu baax a baax a baax a baax di nuyu ñi nga xamante ne nii tamit ñi ngi ci kër ga muy samay bindkat presque mat nañ ñaar fukk ñoom sëñ Mbaye Gueye Sambaloo Kër Ñang Touba ñun ñëpp maanaam awma seen fay ndax benn loxo du tàcc mbooloo mooy doole waaye daal maa ngi gërëm ñëpp di sant ñëpp sénégalais yëpp nag maa ngi leen di gërëm ndax cofeel gi ñu ma ëmbal gu ko raw laa leen ëmbal di ñaanal nag sëñ Muntaxa mu gën fee yàgg bu baax a baax a baax a baax di gërëm nag sama xaritu bopp alaaji Mamoun Lo la ma ko waxoon rek loo ma digal ma def ko waaye na doon lu baax loo ma digal xool ko rek ba xam ne lu baax la nga digal ma ko waaye boo ma ko waxee danaa ko def kon maa ngi gërëm ñëpp di sant ñëpp wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu am nañu mbégte mu ngoog ñun nag dañoo baaxoo bu anniversaire jotee dañuy joxe cadeau lii nag mooy cadeau anniversaire bi ma lay jox ginnaaw
mënuñu la jox leneen lu dul alxuraan. yàlla nga gudd fan te wér kaamil personnalisé quartier général. raakallahu mooy wa sa cadeau hafizaka min anniversaire. kulli baidin wa xarib. macha allah. amadala umrak. alhamdulilah. macha allah bég nañu. Pape Cheikh kontaan nañu. joxaat nga ñëpp seen cadeau tey. macha allah. jërëjëf Cheikh Mouhamed Samb yal na yàlla yokk la dëgër. am nañu mbégte. borom alxuraan ba noppi itam doon soldaaru Bamba. doo nekk soldat kaamil rek nga ko mën a jox cadeau. doo ko jox portable doo ko jox xaalis. wallaahi waaw kaamil rek lañu ko mën a jox. mu doon moom daal cadeau bu lay bëgg. sant nañ bu baax a baax. jërëjëf di ñaanal télé bi nag ca kaw ca kanam rek. ñaanal de. Alaaji Pap moom ñaan gi ma lay ñaanal du ma la ko wax waaye sama xol laa koy ñaanal. waaye yal na la sunu borom yokk. yal na la sunu borom aar yal na la sunu borom taxaw. ci barke Cheikhul Khadim. Oustaz gërëm sant naa bu baax a baax a baax. gërëm naa leen ndax may la occasion rek nga wax ak adduna bi maanaam doonul loo xamante ne nii lu ñu mën a fay la. kon man damaa waroon di fay ngir ñëw ci émission bi. waaye bu ngeen bàyyee ñëpp jàpp ma seenu baax la rek. kon wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. di leen wax ni nag sama page Facebook bi muy soldaaru Serigne Touba Samb. maanaam nit ñi mën nañ cee abonné ndax képp ku ci abonné it ay njëriñ rek lañ fay wax. waxuñu fa politique waxuñu fa adduna. lu dul yàlla daal nekkuñu ca. lu dul diine. amuñu ci yàq amuñu ci defar. wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. jërëjëf. bul fàttee abonné. bul fàttee abonné. bul fàttee abonné.